auzubillah min seytaan rajim bisimilahi rahmaani rahim mbokki internet Waarwi TV ñëwaat nañ fii seen studio Waarwi TV ñuy nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooñu siifu di ñu bàyyi xel seen site bu yaatu bi site internet Waarwi TV ngeen woy di abonné ak a partagé loolu dina tax liggéey bi gën a jëm kanam xam ne suñu jotaay bi tey buñ toogee fii dañuy waajal bis bu tedd bu sell bis boo xam ne dañ koo defal magi maam Cheikh Ibrahima Fall yi lamp Baabul Mouridine ñi nga xam ne ñoo àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ba làq ngërëm maam Cheikh Ibrahima Fall ki koy taxawu nag muy sëriñ moo Talla Fall ñu gën koo xam ci Baye Talla Fall bu Mbàkke Bawal moo koy waajal foofu ci diwaanu Mbàkke jotaay bi nag jotaay bu nar a am solo lay doon ndaxte dañ ci fas yéene waxtaane lan mooy solo bis bi ak programme bi yépp noonu lañuy nuyoo bu baax rek sëriñ Touba sëriñ Muntaxa di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala guddal fanam te wér ay cëram waaye noonu lañ koy ñaanale Baye Fall bu mag ba maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp fukki buntu kër yeeg benn seex si ak doomu seex yi ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy àjjuma mu yemoo ko 1er décembre 2023 kon nag ñu ngi ci jotaay bi Serigne Murtada Amar bokk ci délégation bi nga xam ne Serigne Baye Talla Fall moo ko fi yebal pour ñu waxtaanee bis bu tedd boobu nga xam ne Serigne moo Talla Fall da koy defal magi maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne ñu àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci keppaaru Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Mustafa nekk noonu ànd ak Serigne Kabou Dia moom tamit bokk ci délégation bi ak délégation bu am solo boo xam ne am na fii ci diwaanu Waarwi TV kon sëriñ Murtada Amar ñu nga nuyoo ñu soobul li nga xam mooy waxtaan wi incha allah sëñ Murtada ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. waaw jërëjëf soxna Awa Touba Diop kàddu yi am na solo noo ngi nuyu tey ziar di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa xalifa général de Mouride di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi ba lim yéene liggéeyal sëñ Touba lépp mu defee ko nu mu ko soobee di ko ñaanal sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaanal bu baax a baax mboolem njabootuk soxna Picc Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp noo ngi ñaanal bu baax a baax ki nga xam ni ci ndigalam lañ fi teewee muy sëriñ Talla Fall waaye di ñaanal tey ziar bu baax a baax it soxna Astu Fall mu soxna Picc Fall noo ngi koy nuyu di ko ziar bu baax waaye di ziar bu baax soxna Ami Fall waaye di ziar bu baax sëriñ Cheikh Aliou Fall mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Aliou Fall moom sëriñ Modou Mbenda Fall ak rakkam sëñ Daam Fall di ziar bu baax sëriñ Talla Fall mi nga xam ne ci ndigalam lañ fi teewee ci bis bi nga xam ni baaxoon na koo def ren ji mooy doon 3e édition ñu ñëw nag ci site bu mag bii nga xam ne ñi koy bàyyi xel bari na lool ngir waxtaane solo bis boobu ma feggoo ak sëñ Kabou Dia mi nga xam ne moom la ñu àndal ci émission bi jërë ngeen jëf ba ci kanam bañ dellusiwaat incha allah. jërëjëf sëriñ Murtada Amar kon xam naa lañ muy jox micro bi rek sëriñ Kabou ñu ngi leen nuyu di la ziar. alhamdulillahi rabbil alamin summa salaatu wa salaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi sawin nawalil wali sadit lisaani nawir janaani safi amaani wasit baraay soxna Awa ñu ngi lay siyaare bu baax di la jox sa wàccuwaay di siyaare sëriñ Muntaxa di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam te yàggal ko fi di siyaare mboolem ko am si nag yaa ngi ci daara ji ngeen jox sa wàccuwaay bu baax di rafetlu kàddu yi macha allah am na solo lool di siyaare Serigne Murtada Amar mi nekk sama wet di jox ñëpp seen wàccuwaay di siyaare mboolem waa kër gi rek di ñaan suñu borom kàttanal ñu ba lépp luñ fi wax rek suñu borom dooleel ñu barke Sëriñ Tuubaa jërë ngeen jëf. jërëjëf sëriñ Kabou Gueye jërëjëf sëriñ Murtada Amar jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel seen site internet Waarwi TV nekk ci diwaanu Touba Mbacké
ngoon nag ngeen wéy di abonné ak partager loolu dina tax liggéey bi gën a mën a jëm kanam kon sëñ Moutalla ñuy dugg ci wàllu liggéey bi incha allah màggal gi ak solos màggal gi ak lan moo indi xalaat pour sëñ bi mu def li nga xam mooy màggal gi. waaw kay jërëjëf soxna Awa Touba Diop sëriñ Taala moom sëriñ Aliou moom sëriñ Muudu Mbend Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall moom mooy amal bis bi ren la 3e édition bis la boo xam ni bis bu màgg la bis la boo xam ne bis bu tedd la ndax bis boo xam ne mi ngi koy defal mag ñi nga xam ne dañoo toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall mag ñooñu nga xam ni war nañ di leen fàttaliku saa su nekk ngir seen taxawaay ngir seenu njàmbaar ni woon dan na maam Cheikh Ibrahima Fall lamp babul muridina jeex tàkk ci maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Fall mi nga xam ne damay wax ni képp ku bëgg Serigne Touba sa bëgg Cheikh Ibrahima Fall farata la Cheikh Ibrahima Fall Serigne bi saa nafin bi laa dararin njariñ la lu andul ak lor maam Cheikh Ibrahima Fall nag di wan ñu nit ñu jëriñoo ci Serigne Touba moo tax jëfam ak taxawaayam daj na àdduna maam Cheikh Ibrahima Fall aw turam daj na àdduna ngir dann gim ne woon dann sëñ Touba di ko liggéeyal ba foo ne jërëjëf sëñ Touba ni jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall mag ñi nga xam ni dañoo toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall ndax maam Cheikh Ibrahima Fall képp kum gërëm Serigne Touba gërëm na la te mag ñi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall doon mag ñu mat a fàttaliku moo tax Serigne Talla Fall di leen fàttaliku di ko def at mu jot bis bi kon mu jagleel ko mag ñi nga xam ni dañoo toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall ndax moom kat bu maam Cheikh Ibrahima Fall di maamam ndax Serigne Talla Fall Serigne Aliou Fall muy waajuram Serigne Aliou Fall doomi Serigne Muudu Mbend Fall la Serigne Aliou Fall ak Serigne Amdi Muudu Mbend Fall mi xalifa maam Cheikh Fall nu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér ñoo bokk waajur Serigne Muudu Mbend Fall mooy seen waajur Serigne Muudu Mbend Fall di doomi maam Cheikh Ibrahima Fall wax nañ ni daana dawalal maam Cheikh Ibrahima Fall moom Serigne Muudu Mbend Fall kon Serigne Talla bu dee sëtub maam Cheikh Ibrahima Fall woote lu mel noonu ndax xam ngeen ni maamam soxna Picc Fall nga xam ne daa bokk ci njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi ko tuddee soxna Jaaratullaahi maam Mariama Bousso waajuru Seyxul Xaddim waaye maam Cheikh Fall doon ko wooyee soxna Picc Fall soxna Picc Fall moomu xam ngeen ni moom lañ joxoon Serigne Abdou Fall Ndakaaru moom maam Saliou Fall moo ko dëkkoo woon am ca soxna Astou Fall soxna Ami Fall soxna Basiiru Fall soxna maam Say Fall ak Serigne Seexuna Fall caat ñii la ca am soxna Ami Fall xam ngeen ni moom soxna Picc Fall mooy waajuru Serigne Talla Fall mi nga xam ne tey jii moo woote bis bii di ko defal mag ñi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall xinda zikru saalixina tansilu rahma gaa yu baax yi fu ñu leen dee fàttaliku sunu boroom day wàcc yërmandeem te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaxul xayran aw li yasmut yonente bi nee na képp ku gëm yàlla gëm bisi pénc ba na ngay wax aw yiw wala nga noppi wax aw yiw nag mënta weesu fàttaliku gaa yu baax yii nga xam ni seen lépp maam Cheikh Ibrahima Fall la woon la waykat ba wax ni gaa yu baax yi wayle leen te xamle leen dana waral seeni saxaaba roy leen xam ngeen ni maam Cheikh Ibrahima Fall de ku ne xam na taxawaayam ci yoonu murit maam Cheikh Ibrahima Fall de ku ne xam na jeexoon gim jeex tàkk ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul léppam di sëñ Touba mu jeex tàkk ci Serigne Touba amul woon lu muy bëgg moom maam Cheikh Ibrahima Fall amul lu muy tànn lu dut Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul liggéeyal Serigne Touba ba gërëm ko mag ñi nga xam ni koo ci tudd ci ñoom boromi cër lañ mag ñi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall képp koo ci tudd rek xëjul sax ci ab émission mel na mag moo ci jàppoon di ko waxtaane xëjul sax ci ab émission mag ñoo ñee ñëpp nag la Serigne Talla Fall moom Serigne Aliou Fall mu Serigne Muudu Mbend Fall di fàttaliku kon Serigne Talla lu am solo lay def yàlla dogal ci biir mag ñooñee nag mu tànn ci ñett ngir ñoom la ñu jegleel tem bi ren mag ñi bis bi mag ñi àndoon nag maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp la koy defal waaye ren nag ñett ñii lañ ci waxtaane nga xam ne ñoom la jagleel tem bi muy Serigne Muudu Fatma Fall Serigne Muudu Fatma Fall doomu bàyyi maam Cheikh Ibrahima Fall la woon moo féete woon sax mag maam Cheikh Ibrahima Fall
waaye mu jébbalu woon ci maam Cheikh Ibrahima Fall teel a jaayante ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñu bëree bëri yaakaar naa ñi ngi dégg ay taxawaayam ak ay histoire am ci digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall mu bokk kon ci thème ren bi muy Serigne Modou Fatma Fall ka ca topp mooy Serigne Modou Mbodj Serigne Modou Mbodj xam ngeen ni ku ne xam na ni mu demee woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ni paaleen gi ci Mbàkke moo fi newoon sañcoon ko Serigne Touba yabal Serigne Modou Moustapha Fall ngir mu dem fa di ko wéttali loolooy sabab bi kon kooku ku ne xam na ni mu demee woon ci maam Cheikh Ibrahima Fall daanañ dégg lu bëri muy wax xare Badar moom Serigne Modou Mbodj kon kooku bokk na ci thème ren bi waaye ka ca topp mooy sëñ Massamba Ndiaye ngin gi neew sëñ Massamba Ndiaye ngin gi neew dafa nekkoon ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall gëmoon maam Cheikh Ibrahima Fall lool ba yëmaliwu koog dara lëggeel maam Cheikh Ibrahima Fall ba maam Cheikh Ibrahima Fall yebal ko ngin gi neew moo tax ñu koy wax sëñ Massamba Ndiaye ngin gi neew moom it bokk ci thème ren bi kon bis bi mag ña àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom la koy defal ñoom la koy di leen ci fàttaliku waaye kon ñett ñii la jagleel thème bi sëñ maam Modou Fatma Fall sëñ Massamba Ndiaye ngin gi neew ak sëriñ Modou Mbodj kon li mu def lu am solo la nee naa mag ñooñee képp koo ci jëloon rek xajul ci ay jataay benn mag moo ci jël xajul ci ay jataay koo ci tudd ca mag ñooñee nga xam ni seen lépp maam Cheikh Ibrahima Fall la woon gëm giñ gëmoon Cheikh Ibrahima Fall foo ko takk rek weesu na ko yëmali ñu woon ak dara maam Cheikh Ibrahima Fall koo ci tudd ca mag ñooñee ku ci mel ni sëriñ Abdoulahi Yaqin Diop ku ne xam na ko digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall ku ci mel ni sëriñ Mor Dia bu Njar ku ne xam na ko moom it ca mag ña la bokk sëñ Moussa Sall bu Xilli moom it ca mag ña la bokk sëriñ Mor Ndiaye tombu del moom it bokk ci mag ñi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall maam Modou Fatma Fall di doomu baayam moom it teel a jaayante ak maam Cheikh Ibrahima Fall lam babul muridina sëñ Massamba Ndiaye wàqi Baye Ibrahima Thiam mag ñi bëri nañ kon lii muy def lu am solo la mag ñooñee seen taxawaaye seen njàmbaar ga seen pëstéef ya ak bëgg giñ bëggoon maam Cheikh Ibrahima Fall te yëmaliwuñ koog dara kenn ku nekk ci ñoom jaayanteeg maam Cheikh Ibrahima Fall di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ba maam Cheikh Ibrahima Fall gërëm la xam ngeen ni de ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall mooy tawféex dëgg ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall mooy jagle dëgg képp koo xamante ni si jamono te nga jëmm joojee nga xam ni tey jii moo nu wan ni ñuy jëriñoo ci sëriñ bi moom maam Cheikh Ibrahima Fall mag ñi nga xam ne dañoo jaayante ak maam Cheikh Ibrahima Fall ni dan na maam Cheikh Ibrahima Fall di ko liggéeyal ba mu gërëm leen waaye ki woote bis biit muy sëriñ Talla Fall mi nga xam ni moo ko woote xam ngeen ni maamam ja soxna Picc Fall nga xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi ko tuddee soxna Jaaratullahi maam Mariama Bousso waaye mu ko doon wooyee picc lépp loo xam ne masees na ko teg ci loxoom tegu na ci loxo mel na ni ci loxo maam Cheikh Ibrahima Fall la tegu ndax maam Cheikh Ibrahima Fall nee na lu ko nit jox rek donte ni ab sump la wala ab soccu mooy nangu waaye maay fay nee na lu ko waay jox teg ko ci loxoom soxna Picc Fall mooy nangu waaye man maam Cheikh Ibrahima Fall maay fay te soxna Picc Fall maamam joojee ku ne xamoon na ni meloon ci mbokk gi ku ne xamoon na ak rafetalam ku ne xamoon na ak mën a defareem mu nekkoon koo xam ni pusaam rek la yoroon di ñaw moom soxna Picc Fall kon soxna Picc Fall moom bu dee wéyjuru soxna Ami Fall muy wéyjuru Serigne Talla Fall mi nga xam ni mooy fàttaliku mag ñooñee yaakaar naa buñ nee foofee la bokk yaakaar naa war naa mën a def lu mel nii kon bis boobu lay taxawal di ko amal moom sëñ Talla Fall. jërëjëf sëriñ Murtada ci leeral yu am solo yooyu sëriñ Murtada ni mu bokkeek ci maam Cheikh Ibrahima Fall day mën ne maanaam da cee ndayu bàyyi si loolu mooy gar mi mooy garal ak macha allah muy def lu am solo muy màggalu ko magi maam Cheikh Ibrahima Fall yi xam ni ni nga ko waxee sànq ku ci ma ne sëñ Modou Fatma Fall ñi ngi ziar ab xalifaam sëriñ maam Cheikh Fall ma nga foofu ci diwaanu Touba Fall waa Mbodiène tamit sëriñ Cheikh Mbodj ak mboon waa Mbodiène macha allah muy loo xam ni sëriñ Mor Talla damaa xam ban ndéew la am waaye am na ndéewu mag waaw macha allah yal na ko yàlla defal jàmm bu baax a baax ñu àgg ci bis beeg jàmm te lépp lu ci waay ñaan yàlla njort naa ni suñ borom dina la ko may ndaxte yërmande suñ borom mooy waxtaanee mag ñu baax ñooñu waaye yërmande suñ borom mooy fàttali ko mag ñu baax ñi nga xam ne dañoo àndal ak maam Cheikh Ibrahima Fall ba laax ngërëma
xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall lim liggéey ci yoonu Serigne Touba Xaadimu Rasuul suñu borom dina ko fay ni mu ko fayee muy sët yu baax yoo xam ni day ñëw di yeesal li nga xam ni moom la fi indi woon waaye di yeesal li nga xam ne moom la fi doon liggéey bu ñu xoolee ni Mbàkke Kajoor nem daan def ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul ba Serigne Touba Xaadimu Rasuul wax ak mbokkam ma Serigne Darou Assane yàlla nañu ko suñu borom fayal naan ko waxal sa mbokk mi ni muy def na koy wàññi Serigne Darou Assane daal koy wax ni ko nii ngay def de boo ko mënoon defar waaye góorgóorlu xam ni mbirum Serigne Touba Xaadimu Rasuul liggéey rek la waaye nag liggéey bi ak fay gi sër yi tey ñoo koy añee waaye tamit ñoo koy jëfandikoo loolu maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko liggéey ay sëtam ba li nga xam ne mooy tànneef yi nga xam ne ku ci mën a Sëñ Taal ak ñeneen ñi mel ni ñoom ñi ngi wëyal li nga xam ne mooy tànneef yi nga xam ne ñi ngi feeñal bu baax a baax seen liggéeyu maam ja moom Sëñ Taal sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall ak ku ci mën a sëñ Modou Mbenda bu ñëwoon jamono ñoom duñ bokk ñi soppi seen toogaay ndaxte seen taxawaay ci liggéey bi waaye tamit seen melo ak seen jaxasoo gi nga xam ne jaxasoo naan ko nit ñu baax ndaxte damay wax ni montoor yu baax yi tamit ñooy bokk heure sax su saa su ne loolu di Serigne Talla moom lay doxal di ko waxal loolu mu nekk loo xam lu am solo loo xam ni nit ñëpp mën nañ koo mën a bàyyi xel bu baax a baax waaye mën koo bàyyi xel ci mag ñi nga xam ne ñoo daan liggéey démb tey seeni sët yi tey buñ ñëwee tey taxawaay boobu xel day dal waaye nag yaakaar day gën a yàkkile ko ku ñu mel ne sëñ Mor Talla mi bari nañ bu baax a baax ci Bàmba ji rawatina njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Lampa Babi Mouridina kon xam naa dañuy jox rek ku si ma ne sëñ Kàbbu Dia mu ñëw ci wàllu programme bi ak nan lañ ko tërale incha allah bi ak yenn numéro téléphone yoo xam ne dinañ ko mën ci joxe ñi nga xam ne way jaayante lan ñi nga xam ne tamit way def lu baax lan rawatina bis bu tedd bi nga xam ne Serigne Mor Talla mi ngi koy defal magi maam Cheikh Ibrahima Fall yi ak képp ku bëgg sa alal rek dem ci sa alal bu ci demee suñ borom subhanahu wa taala dina ko nangu waaye da tamit dina ko dugal ko foo xam ni yàq tamit du fa àgg kon xam naa ni sëñ Kàbbu Dia dañ lay delloo kàddu gi rek nga wax lenn ci solo si bis boobu ak li nga xam mooy programme bi incha allah. waa jërëjëf soxna Awa ñu ngi lay siyaare bu baax di rafetlu kàddu yi macha allah am na solo lool wax dëgg yàlla. di wax rek jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall ndax dafa am bayit boo xam ne Serigne Touba daf koy wax. muy wal tubjilu as-suyuxa wal kibaara wal tarxamu al aytaama wa sixaara Serigne Touba nee na na ngeen màggal Serigne si ak mag ñi te yërëm jirim yi ak ndaw ñi baatu màggal dafa am solo mu dellu waxal ne duumu alal awraadi wal askaar yi fii kulli laylatin wa fi nahaari ne na ngeen sax ci ay werd ak i sikkar ci bépp guddi ak bëccëg loolu nag damay jàpp ne bi mu koy wax bis bi tey génnu ci ndax ku ne xam ne bisu maam Cheikh Ibrahima Fall ku ko xam dëgg di xam ne bisu sikkar la bisu tudd yàlla la bisu wàkkilu ci yàlla la kon bis boobu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp daañu ci joxe ay limu xasida yoo xam ne maanaam képp ko am si ni dégg nga lim yi maanaam man nga ko tàmbali te saa bu matee daañu jox numéro yoo xam si ni ci ñuy woowee yaakaar naa daañ ci jàng ñu ngi joxe limu sindiit yi téeméer ak fukk ak benn 111 muy 1111 Tuhfatul Mutadarriina ñu ngi koy joxe téeméer ak fukk ak benn muy tam 1111 ñu ngi joxe turu yàlla laa ilaaha illallah fukki junni ak ñaar ak téeméer ak fukk ak benn 12111 lixlaas ñu ngi koy joxe fukki junni ak benn ak téeméer ak fukk ak benn mooy tam 111 ginnaaw bu loolu weesoo ñu ngi kiy joxe numéro yi képp ko am si ni yàlla wala nga jàng ko nga woote ci 70 525 31 46
numéro Serigne Modou Ndiaye wala nga woote ci 78 151 63 53 numéro Serigne Talla Fall. ginnaaw loolu tamit di ko yëgal mbokki jullit yi di ko yëgal mbokki taalibe yi bàyyiwuñu kenn góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi koy amalee fee ci Mbàkke Bawal ñaari Baay Fall Paaleen kër soxna Picci Fall di ko yëgal ñëpp bàyyiwuñ kenn suñu xëy suba daañu jàng alxuraan jàng xasida bu 3 heures jotee daañu berñal gan ñi daañu fa amati bi waxtaan ak lépp loo am si ni rek jaar-jaar la ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñamu àndaloon di ñaanal Serigne Talla Fall suñu borom kattanal ko te wéeral ko te defal ko saatu daaree ni ndax damay wax ne jëmm ji am si ni mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ku tudd Serigne Touba tudd maam Cheikh Ibrahima Fall te yaakaar naa ñoom ñaar lépp ñoo ko àndoon ba tey jii kon yaakaar naa bu yàlla dogalee te jëmm jooju nekkatu fi ñu ne sëtam moom moo koy taxawee kon yaakaar naa xel mën naa dal waaye tamit suñuy yaakaar war na dolli ko bu baax a baax a baax di ñaan bis boobu noonu suñu borom defal ñu kattan ak man-man ba lépp luñ ci naal ak lépp luñ ci mébét ñu am ci lu kawe njort di ñaanal ñëpp suñu borom defal ñu wér te defal ko Serigne Talla Fall mu yàgga ne suñu kanam yàgga ñoo xirtal ci lu baax yàgg ñoo teg ci aw yoon ndax wax dëgg yàlla jëmm la joo xam ne xamewul mag ak ndaw xamewul góor ak jigéen kon ñu ngi koy ñaanal si borom kàttanal ko di ñaanal lépp luñ ci def ren su déwénee ñu man lu ko raw di wax kullu antum bi xayrin wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf macha allah wax nga wàllu limu xasida yi ak salaatu ala nabi yi ak li nga xam mooy alxuraan jëg yooyu yëpp loolu lépp nag ci wàccaayu màggal gi ci lay doon képp koo xam ne rek jot nga li nga xam ne mooy lim yooyu boo ko defee nga jaar ci numéro téléphone yooyu ngeen joxe lim bi ba tey sëñ Moutalla wàllu programme bi ak ñi ko war a sikkar rek ñi ko war a jàng xam nga ndajum Baye Fall moom faawu sikkar da ciy am ak wàllu Sam Fall meek ak wàllum waxtaankat yi ak ñu delloowaat suñ bopp ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Ibrahima Fall yan jàngale la fi wàcc ba li nga xam mooy ak njabootam kenn ci njabootam muy sëñ Talla Fall mii di ko doxal incha allah. waa kay jërëjëf xam naa maa ngi fàtte sax ki nga xam ni moom la tudde bis bi muy Serigne Fallou Cheikh moom Serigne Cheikh Fall Khady Gueye nga xam ne ca Xelkom la desoon di jàmbaar moom sëñ Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Cheikh Fall Khady Gueye doomu sëñ Modou Moustapha Fall la moom maam Cheikh Fall moom la ko tuddee ba tey it way juróom wu jigéen bokk ci njabootuk sëñ Modou Mbodj mi nga xam ne bokk na ci thème bi ren kon noonu lay def di fàttaliku waxtaan wi xajul sax ci ay jataay ndax sëñ Talla mit bu nu ko tuddee it dinañ tudd njabootuk Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ndax soxna Khady Sarr mi nga xam ne mooy wajuru soxna Picc moom maam Cheikh Ibrahima Fall doomi Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ la kon bu ñu ko tuddee tudd Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ kon mu bokk ci Cheikh Ibrahima maam Cheikh Ibrahima Fall ci waajuram wu góor ak waajuram wu jigéen waaw sëñ Cheikh Darou Rahman yoroon na ci njabootuk soxna Picc Fall yoroon na ci njabootuk soxna Picc Fall ndax sëñ Mortala dafa cee bokk kon ci wetu waajuram wu góor ak waajuram wu jigéen programme bi nag kon Baye Moussa ki nga xam ne mooy amal waxtaan wi sëñ Moustapha Seck Baye Fall waaw moom mooy amal waxtaan wi di waxtaan nag kon ci ñett ñii nga xam ni ñoom la ñu jagleel bis bi ci ñoom la jëmee thème bi jëmmi nag bis bi mag ñi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp lañ ci fàttaliku waaye nag ñett ñii nag la jagleel thème bi te ren muy sëñ Modou Mbodj ak sëñ Massamba Ndiaye ngin ngi neew ak sëñ Modou Fatma Fall comme ni ko sëñ Kàbb bu waxee rek programme bi moom ni ñu baaxoo ci jataay diine yi mooy bu ñu xëyee ci 8 heures dana jàng alquranul karim daan fa jàng lim bu takku ci ay kaamil waaw bu demee it ba digg bëccëg danañ fa amal zikrullah daan fa amal zikrullah Sam Fall waaw bu 2 heures jotee it
dana teeru gan ñi tatagal leen ñu xéewlu buñ demee ba 19h ci lay cérémonie bi di am sëñ Moustapha Seck Baye Fall moom nga xam ne ñëpp xam nañ ko kon mooy amal waxtaan wi ci thème ren bi ci sëñ Massamba Ndiaye ngir ngi neew sëñ Modou Mbodj ak sëñ Modou Fatma Fall buñ demee ba 23h jàpp 0h danañ fa amal ay sikrullah ñu bëree bëri tuddkat yàlla yu bëri daan fa teew bokk na ca sëñ Baye Fall Ken bokk na ca sëñ Baara Dia ak ñeneen ñoo xam ni danañ fa teew tudd fa yàlla dañ koy fanaane ba asamaan set kon daal sëñ bi mi ngi ciy woo ñëpp mi ngi ciy woo nag mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp ndax képp ku ñuy tudd di tudd maam Cheikh Ibrahima Fall rek bis bi sa bisa ndax mag ña la koy defal mag ñi nga xam ni ñoo toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall lam Babul Muridina kon mi ngi koy yëgal mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi mboolem njabootu maam Saliou Fall ndax maam Saliou Fall ak maam Cheikh Fall ñoo bokk lépp di ko yëgal mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp bàyyiwut kenn bis bi daal képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullahi sa bis la ndax mag ñooñee àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall seen taxawaay dafa amoon solo lool ngir seenu njàmbaar war nañ saa su nekk di ko fàttaliku ndaw yi ñii di leen jàngal mag ñooñee war nañ leen di leen fàttali mag ñooñee di leen jàngal seen taxawaaya ak seen pësiyëfe ngir ñuy roy ci ñoom ndax ñoom benn yitte rek la na amoon benn bëgg-bëgg rek la na amoon lenn rek moo leen yitteele woon muy bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall di ko liggéeyal te maam Cheikh Ibrahima Fall mañ doon liggéeyal moom it leen rek ko yitteeloon leen dong moo nekkoon bëgg-bëggam muy liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul kon sëñ bi nee na baatub ñëpp bàyyiwut kenn mi ngi ko yëgal ñëpp na ko ñëpp bàyyi xel incha allahu rabbi muy doon nag bisub samedi lay doon defe naa di doon le 23 décembre ren moo doon 3e édition kon yàlla na ko yàgg taxawu Fall yàgg ko def ay ati at ñu bàyyi ko ak ñu ànd ko ak moom te lépp lu mu ci def rek mu daje cee ngërëmal Serigne Touba daje cee ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall waaye daje ci ak nag mag ñi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñi mu ko doon defal ñëpp kon ñoo ngi wàcc foofu sunu kaddu rek di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. jërëjëf sëriñ Mourtada Amar jërëjëf sëriñ Kabou Gueye Kabou Dia jërëjëf mbokki internet yi nga xam ne ñi doon seetaan seen émission bu mag bi tey émission spéciale la pour waajal màggaluk sëriñ Mortalla Fall muy waajal muy màggal koo xam ni da ko jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babit Mouridina tey ñu tudde ko sëriñ Modou Mbodj ak sëriñ Modou Fatma Fall ak sëñ Massamba Ndiaye geng neew waaye nag ñu dara jaar ko war ñu tudde ko sëriñ Cheikh Fall sëñ Fallu Seex mu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye moom maam Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Fall moom ku baax ku tabe ku yaatu suñu xarit la macha allah ñoo ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam wér cëram ak borom njabootu sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye yëpp suñu xarit sëriñ Assane Fall ñu ngi koy ziar di ko ndokkeel soxna Mariama Kat mi nga xam ne moo coordonné li nga xam ne sama digganteeg sëñ Mortalla ba jotaay bi mën a am ñu ngi koy ziar bu baax di ko ndokkeel madame Fall yaay Fallum sëriñ Cheikhouna Fall ñi ngi ziar bu baax a baax sëñ Cheikhouna Fall suñu xarit ak borom waa Daara Xofor gépp ak waa Mbàkke bis ba nag ma ngay amee ca Mbàkke Bawal pencum Paleen ca ginnaaw kër sëriñ Fallu Seex kër ga mooy kër soxna Picc Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall kon nag mi ngi noonu sëñ bi ne mi ngi ciy woo ñëpp di ci sàkku teewaayu ñëpp rawatina njàngum Alxuraan mi ndaxte njàngum Alxuraan mooy jiitu njàngum xasida mi ak Zikrullaay Baay Fall sëñ bi neen mi ngi koy yëgal mboolem njabootu Cheikhouna Ahmadou Bamba Khadimu Mustafa ak yëpp waaye nag ni mu bokkee ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall noonu lañ bokkee ci njabootu sëñ Touba ndaxte ay mbokkam ña nga foofu Daaru Rahman sëriñ Cheikh Daaru Rahman yoroon li nga xam mooy waajuram bu jigéen waajuram la ci moom waaye tamit noonu la ko yëgale tamit waa Lansar ki nga xam ne mooy sëñ Ibrahima Sall Njaañ mi ngi ko koy yëgal ak mboolem waa Lansar gépp ñoom sëriñ Xali Sarr ak sëriñ Maam Cheikh Sarr mu bàyyi sëriñ Sarr
ak fukki buntu kër yeeg benn wala ñaar muy maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp ñu ngi leen ko yëgal di ko yëgal li commencé Serigne Modou Safa ba ci Serigne Modou Murtada Mbacke kër soxna Faati Ja Mbacke ba ci kër soxna May mi ngi ko yëgal seex yëpp li commencé kër Seex Adama Gueye ba ci kër Seex Issa Diène bi nga xam ne moo njëkk a seex ci keppaaru Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul kon nag mi ngi ko yëgal biir réew ak bitim réew ñoom ñëpp mi ngi leen ko yëgal di leen wax ni bis bi seen bis la bis ba nag mi ngi tombeek le 23 décembre 2023 foofu ci diwaanu Mbàkke Bawol kër soxna Picci Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan rek bis ba ku fa ñëw yàlla na Sëriñ Tuubaa Mbàkke faj say aajo ci bàkki Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci bàkkee kan maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ba laax ngërëmam ba li nga xam mooy xéewal li nga xam ne moom la ñuy xéewaloo xéewal ki tamit di ñëw si ñun ñu koy sentir kon nag bis booba ku fa ñëw yàlla na Sëriñ Tuubaa Mbàkke faj say aajo ci bàkki Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul seen bokkum taalibe seen xarit seen wala Awa Touba Diop Yaay Fall fii ci Waarwi TV kon nag ngeen wéy di abonné ak a partagé loolu dina tax liggéey bi gën a am solo di jaajëfal bu baax a baax suñ cameraman technicien Serigne Bassirou Silla mi nga xam ne moo ñu teer tey technique bi di ko ziar bu baax a baax di ko ndokkeel di sàkku tamit ak ñaan ci yéen ngeen wéy di abonné ak a partagé loolu dina tax liggéey bi gën a jëm kanam di ñaan bu baax a baax Seex moom Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wér ay cëram waaye di ko ñaanal tamit Sëriñ Amdi Fall mu Sëriñ Moodu Mbenda Fall di ko ñaan suñu borom guddal fanam te wér ay cëram kon nag bis baa ngi noonu le 23 décembre 2023 foofu diwaanu Mbàkke Bawal kër soxna Picci Fall ki ko woote Sëriñ Mor Talla Fall sët la ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf ci bàyyi xel gi